Il a plus rien à prouver au Sénégal, il est au sommet de son art. Oui, admettons-le, c'est le meilleur dans son domaine. Kokalla, ñu ne ki réew mi yépp bëgg. Kokalla, ñu ne ki nga xamanteni kenn mënu ko muy. Kokalla, ñu ne ki nga xamanteni musul changer tenue depuis le début de sa carrière. Maloko wax le fou furieux. Ñang, waaw, bu mu leen jaaxal. Un fou débarque au grand théâtre national de Dakar pour la première fois dans l'histoire, le 16 décembre. Lu kenn mësta gis. Grand théâtre nak mi ngi soogu wuy turam. Ndax ñang ko et son groupe promet une soirée époustouflante. Yi xétu sketch. Théâtre ñom mam da fay ñew. Waaw, théâtre demb da fay ñew. Waaw, théâtre tay da fay ñew. Waaw waaw. Yépp ngi dab sen bandeer. Ku doon gaawu mer, kuy mer te kel toñu la ak ñi nga xamni dara mënu leen rélo. Sen jaxara jeex na tay. Le 16 décembre, ñu nal ci Sargal le maestro Cheikhou Gueye alias Saner Sam. Paris d'honneur, munima xecha, xana na rendre hommage sama mbokk yi. Ñi tax ma doon lima doon tay. Kenn ci ñom Ali Gueye borom yëmbal. Tous les artistes chanteurs seront présents le 16 décembre au Grand Théâtre National de Dakar. Entrée 5100 francs. Wow. VIP 10 100 francs. Wow. 100 francs, il n'y a encore comment. Info line 78 157 54 54. Le 77 823 10 09. Ou le 77 889 31 64. Dañu na la ré, di ré, di ré, di ré. Saturé de plaisir quand je bois l'eau pure et si légère Aquaterra, sponsor officiel de votre santé. Aquaterra mom laynan fi la ko defare ci rew mi ay doomu rew mi ñokoy liggey ndox dal du romb. Aquaterra sel na, neex na, bax na, yiw na, dal na, te it daf may dal. Aquaterra ndox mu sel. Yeah. Nyango ngi xex, nyango ngi saga, nena date di ñoo di waga. Ande ki kens ko koy daya, nyango ngi fe pa. Bopam la jana nyango, yow xana giso nyango, yow bo xamon nyango do la ke kan moy nyango. Bayam la jana nyango, yow xana giso nyango, yo bo xamone ñanko do la ke kan moy ñanko. Ñanko dafa lew mi ngi kon do tok ñiko mag lay ke kan to. Ñanko bëggu jàng boy ramu soor ñi neenañ dafa do. Ñanko ko ko li pa mal ak me ku ne lay lami sol. Ñanko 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 dafa lew ba do. Salaam alaykum ah gede semu ndanan ci lo ne ma ngi sant bax ba am nga jam ba yang am jam ma ngi sant xaar mo solo ah no jaruko na nga def sant na ana soxna si ma nga fa ba mi ngi ci jam ana xalé yi ñepp ngi ci jam ana kure ma ngay pare ma nga sa wajjay sa wajju mo fani yep mo na ma ngi ci sal ma sha Allah fa la nek di fitness day entraîner wa ma bo demé gis dina fa bu fek di ko fa fek ay ñom course mbaalu di keul la takkar ya ci gaay japp ci wa wa parce que xam na entraîner do yu nak kure nak tuuti wul xamna gis na xalé wul de mané ko dox la won ma ginaaw bayam la way yir na ko yim ci wajjay bi waaw ñu ngi wajj nak mo defon mané na déplacer wu ñew bu ko défé comme man defuma feulé dara ngeen xol nu ngeen koy organiser gis nga semu waaw xew sama way nga deug la ba du soxna si mom mo ngank fu mu ngankon rek lank ne keur ga kenn du fa defé dara mo tax nga bëgg baay nonu xam nga kayré ah man kuma xamul deg na ma deug la deug la man duma n'importe qui deen bo ma séné may dem nak da ngay japp nak ku lewata ngi dem waaw fekk ku kattu xona ma ngi dem ku rewa ngi dem ko xamne gom la bo xamne boko lalé xamne lal nga gom bo xamne waro ko lal deug la ki suma jabar la man nako tak takuma waaw ya koy lift de mako defone ñent ak transo mu ñew ci kër ga waaw fi ma bëgg mu jaar fa lay jaar ah gis nga chemu yow xam nga ni te sa dérëj ju tang ñu nekk ci yow bu ko raw mo nekk fi yow am na nañ defandolu ne waaw
ñaata yoon la na la visuel nga jam waaw kéro nak sa soxna ñew na fi and ak ku melni que Aïchatou Diouf Fall waaw ñew na lu sa jabar xali mom mu dabali te bu nekké fi wax len luma ñu def wax len luma lu len neex te man dal ma seen kaw xamal ni yow la ci sét man buma sétal ci dara ku fi ñewuti fi dal di am lu muy wax wala mu am lu muy piliqué pénin ciel xonam fi bam dé sama ton newu ci man kaddu gu ben la man maka mom joxé nako ñew na fi kura may bayam mayé nako point kon baxna ku fi ñewoti nak di wax buma ci sét jeexna waaw katal xonam bam xamné lepp deug man kay yoy duma ci fekk man amna kuma mëna dooral amna kuma mëna tontul amna kuma mëna pelantal amul problème waaw té man même bu féké amo kula pelantal waaw man ñewal ma bolé la kula pelantal non amna gauche man bu fi ñewoti ak ba dina ko wax li ni nga ma defal violence de missile la légui ku fi ñewoti dila ak ci waaw bu fa nek nako ay violation de missile ak né katal xonam man ma la ko wax kon baxna man kay wax na la wax di dox nga ma autorisation waaw ki jeexna jël wax so doon na ma xew bi yeen da ngeen ko bëgg yobbu garantie ak waaw xam nga ñanku mon seen ko non nak nu simis ba ibé ko mom non la ibé ko ci nit ñi jangu nitu nit ñi la bamu amé xew la kay doga xam nitu nit ñi nit woy na fu ne ay wali chek ak ñom sidi job ak gone gogo tan ñew na fi xalim tan day ñew ci xew ne du ko rek fi indi kon yeen di ngeen xew de degoma wali chek man men ne nan man kep ko xamanteni ndanan la ci rew mi dina ñew garantie xam nga wali bu ande ak jangu war na no and waaw ñu bari xamuñu ne wali momu ak jangu ay mbokk la aha lolu yeguma ko won doose xose sek mi nga xamne moy mami wali sek doose xose sek men ñi bu xam nga motax bari na ñu naan faramaren te xamuñu doose xose sek boko dege jinne la jinne bu daan way bam yag day taw buumi guitar gi mom ci buumi guitar gi lay dox dukoy batare duko batare motax wali mi ci esuf mala nek wayagul de aha wayagul de esuf fi rek man na papa ji la doon gëna degg na motax man ay musique ñanko rek la degg mëna ma wali da mëna way bayam ton fek lepp lu massa way man ma la ko bindu ko jox yow mi aduna amul woné wu ci mu neub gëma lol de man nak ma problème yoyu bu man nak nek ko ci yoyu bu man bu wessu ay dem tukki ñew indi ay bagage dafa jox soxna rek xamoo lu do lol dama sop lu ne ma nga ci legui na jeureu jeuf contane na legui nak waaw ci katanu yalla ak baxam dama bëggoon ngeen wax ma lan ngeen di soxla rek bu ko defé waaw ndax xew bi dal xamna ne mom genné ci sa loxo lepp ma koy def dede gis nga semu gor nga kéro bama ne la ñanko dama ka bëgg takal soxna nganam bu mu wal yaani da koy wal yaani sa dëkk da teggul xalé yaangi fi na ñew tan ci ku ko neex ma may ko ko te bu mu ñew non nga ko doxale deg nga ci lu ne deg na la fan yeb sonna de lay du moy nga muñ ko mo xam nak tax ñanko bi mo xam man ay jamb yi waaw dérangé wuma kon nak li nak daf ma doy manawuma problème yoo mané xew mi lepp li ci dem bayima ma and ak sama nawale débrouiller ko deug la mais laaju mala dara xam nga ñanko sama jarbaat la waaw té amna droit tay mu génné fenen waaw def fa waaw ma def fa waaw fi mu def nak comme fi lay wara défé man dama fi def damay faral deg xalé nan ku dé sa ya jurat waye nañ ca tek mu baña menopause wa légui nak ay bu dem ko damay baña jël décision bo xamanteni dama ci réré lok sama nawlé même ñaari minute rek ci chatan ma dimbalé ma lolu yow légui xam nga noy def bu féké né man da ngay jël sék ma bindal la sék bu féké jëlo sék nga xol kan nga may bolél mu ñëw man ma jox demal dina yoné dina yoné xaba kura kure mi touti wul de wa xamna ko te ay ndaya mak niñ ko bayele ay bu ñewé man kay jur nga bu ñewé kay man kay jur nga de mom dal bi ci top moy ku ñewote di déranger wa katal xonam ha ha ci wa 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 mo mën na joxe mom mën na ko waye rew rek kay ciatam de mom ko wax mën la la katal xonam do ci dara yeah yeah Nyanko ngi xeer Nyanko ngi saga Nene daje Di nyo di waga Ande ki gens Koko indaya Nyanko ngi fe Kuma mi danke wo do Mi nek di yekhan turek Takamon kuka yakhanti Kudai fontu Munul dok lep Dengay bay len def lep Bo bege def lep Dengay dan lay shuli rek ah du ko yewi nak bu beleg mang lay taxir ma fek ci ben mbir woro lidati han japon lol attends dal tay dal to gay nobru ngay top ah isa way numay def seen wala nga ma jikko rek han nobru dang koy forcer rek han lo ci am ci ndugu doyut legi nak mbir xew na de lu xew seen mu tankam yaay ni seen mu defé ñew ñew na fi han amul toga neena keur def fo dara
waaw néna ma kër ga dal man sax yaakaaroon naa ni mbir soxna mënuma du loolu dama yëg ni sa xew mi grand théâtre nga koy defee ma xam ni sotti la ak def ci dina ko bet waaw léegi nag mënuma dumay am foofu yónneel dukkure mu ñëw kër ga ma def sa participation fañu loolu loolu la wax de fañu loolu bañoon naa bañ bañ loolu sax naa sax lay wax mais na sax ma pare ñu participer mais waa waaw nee naa ko kay def nga lu jafe ah waaw waaw loolu day moom mënu suñu ko mën a bañ ah ah aw ma toogaay kon looy toog waaye ma ñëw jug jug demal nga gis ko boo demee bu la joxee gantul gantul yu sa yooyu ngay def rek mel ni ñun xaas bi téelunu nga bañ bañ lu noonu naan waaw dëgg la mais bàyyi ma jël ko directement rek bàyyi ma jël ko directement rek bu nga rafet demal demal waaw kàddu wu foofu ñaar téeméer yi ma waaw waaw dëkk ma jël ma dara sama parfum jeex na bu yàgg yoon nga xeeñ nii xam nga moom mag ma bàyyi xel rek te xam ne kursu may daw nii waaw met na trop ah du ko yow xam nga ndawtal lu ñëw ñooy seet du maag yow dama xam jikko dama xam sa jikko rek mooy li nga lay gis mooy waaw yow kay simu sax lay ma lay xoola xoola léeg ngunu ginaar nga daaneel noonu lan mu gaawee jooy ah comme xarafal bu yorul rek comme xarafam bu yorul loo wax mu jooy yeah yeah ñango ngi xeex ñango ngi saaga nee na daate di ñoo di waaga ànd ak ikens koo koy daaya ñango ngi fee xew mi li ma ci nam xew moom li ma ci nam moom ba yibaa fun rek def couple rek ba mu wél ko jam si go jam si go jam si gaa laa goo kin man dama laa doon ma di laa ba ba boo ku la ndax a toj da nga koy wayal jigéen non waaw waaw moo laa dama laa nopp jigéen la mbir am na waaw gédé laa jógee këram léegi waaw mu yónni ma ci sému waaw pour mu récupérer fa xaalis moo nit waaw léegi ma ni xaarama avigé la laaj na sa cerveau fu mu toll gédé ñaata la la bëgg a jox noonu ci xaalis wala xamuko daa mogul pré bi daa ne xam naa peut être munin bi daal tuutiwu moom tiay la ma la waxoon maa ngi ci ba léegi ne kon de dama lay gunge dama lay accompagné loo gis waaye man sama rabu bandi bi ma dikkulun actuellement fii ma toog nii di wax ak yow nii ba ma jël sool gàddu butil ba jóg taxaw dëgg bu ma la gungee ba ngay yegg ba jël xaas bi dama lay tafal ay col doom ram nga doom ram nga dama lay tafal ay col doom ram nga sotti na alcool doom ram nga du ma nit doo nit ah léegi nañ ko doxalee noonu ne dañ laa agressé ñu jël xaas bi gàtt suul denc kàmbal di xaar très bien très bien man bu ma sama rabi di bu ma sama jikkooy bandi ji moom bu ma namul dellu jël rek dellu waatal waaw cirin bi nga nekkoon jikkooy bi koy caga bëgg naa ko jikkooy solaar bëgg naa ko jikkooy wuyu bëgg naa ko ma bu may dellu fa du ma accompagné doo fa dellu ci xew mi xam na mégo cigarette la waaw xam nga diel dafa métti waaw te dugg la ma dafa métti ba man la xew mi mégo cigarette la yow li ma fiyaat ci yow mais ma 2 minutes ma dugg prendre de l'eau et du savon bombe bu mbaat maa ngi fi toog di la xaar maa ngi fi toog di la xaar yow daal yow loo kupp dama koy man ma baata de wala loo baata la man ma kupp ko accompagnateur la boo xamante ni boo ñëwee nga fekkaat ma fi ma toog waaw lu gars yi def ma def la ko la tëcci bu ma defee bu rat kii gis sa gir gis sa gir gis sa ñëpp pax gun ngeen pit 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 mbax aay fala ma leen jaay fala ma leen jaay fala ma leen jaay ndànku léegi day woy fala ma leen jaay